Je ne sais pas si tu es un homme.
waye nak kone li ñi def moy ay baxal lool da bax ci wër koor gi baxal yoy non dafa bax ndax ndax lool day tax man ñi nga xamanteni woor ñu man ñu man di ci jëfëndiko waye man li ma jaax ci koor gi moy sëriñ bi mo gis buñu dara woor ci kër gi man ak mom dina jël sama bakkan ba mu jël bakkanam ah waye li tamit war na jaxa de c'est mom day bel comme bambousé ki kay comme bambou rien comme bam dafé ñeen dama ngeen wax ñeen bay sëriñ ci wal ñeen sëriñ bi xana day lak so day mom kana mu wax waxal sëriñ bi tay ya ma ke ban ma ke sëriñ ba commencé ñu bissal dal may fudi ndjay ñu ko sëriñ bi ak Bu fa yagale ni yalla ko be mu dum xeddu